صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. فائدة من الشيخ أحمد الخديم رضي الله عنه المولى الباخي الخديم. njariñ ngi lu bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba jëm ci mbooleem jullit. guddik nisfu Shaaban maanaam guddik tay, ci guddik tay gi jëm àjjuma suba nga jàng suuratu Yaasin ñetti yoon. bu njëkk bi sëñ mi naa nga yéene ci gudd fan. bu ñaareel bi sëriñ bi nee na nga yéene ci yàlla jañal la balaa bu war a wàcc bu nekk. bu ñetteel bi nee na nga yéene ci doyloo yàlla walis nit ñi, maanaam bàyyee yàlla sa bopp. boo noppee nga jàng ñaan gii nga xam ne Sëñ Tuubaa ko def. yallaahu dal manni allazi laysa yuman alayhi jutliya bi yaasin bi minan. yallaahu dal manni allazi laysa yuman alayhi jutliya bi yaasin bi minan. tutawwilul umra wa tadfa'ul balaa wa an jamii'i nnaasi tughni bil wilaa. yallaahu dal jalaali wal ikraami yallaahu dat tawli ma'al in'aami. yallaahu laa ilaaha illaa anta kunta wala mawjuuda thamma batta. ilayka qad laja'tu dhahriya rajaa wa anta dhahru kulli man laka iltajaa. bika stajartu liyakun ghaffaara wa anta jaaru man bika stajaara. laka farartu min idaaya ajmain wa anta ya barru amaanul xaa'ifiin. in kunta qad katabtani yaa dal baqaa indaka fi ummil kitaabi daa shaqaa. aw qad katabtani tariidan xurimaa aw muqtiran alayya fi rizqi samaa. famxu shaqaawati wa tardi ya karim wal tamxu xirmaani wa jurra li naim. wal tamxu iqtaara li risqin qad bada min bahri juudika alladi qad asbada. wa sabbitanni ya xamidu ya majid indaka fi ummi kitaabika said muwaffaqan li kulli xayrin abada. mustaghniyan bika li rizqin qad bada. anta alladi yasbutu ma yashaa'u hukman wa tamhu dahra ma tashaa'u. rabbi bi hurmati tajalli al-a'zami fi nisfi min sha'banin al-mukarrami. an nakshifan min al-balaa ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. wal takshifan ma anta rabbi a'lamu bihi fa innaka الأعز الأكرم. وصليا على المجاب المعتمى وآله وصحبه وسلما. وتقول بعد كل فريضة في شعبان المكرم لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون 5 مرات. ginnaaw jullik farata gu nekk nga wax nga teg ci lii laa ilaha illa allahu wala nacbudu illa iyaahu muxlisina lahu ddiina walaw kariha alkaafiruun. juróomi salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر السفر.